jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info te ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 moom chroniqueur juriste bi daal di wécc turu Pape Ndiaye faroo fi nga xam ni moo di Walfadjri daal dina yëkkati ay kàddu jëmee ci li nga xam ni moo di Moustapha Diakhaté ak taxawaay bi nga xam ni am na ko ci foofee nga xam ni moo di palais de la justice ak téye bi nga xam ni daal nañ ko fay téye mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la waaye tamit daal di xamle kii la de juge bi dafa daal di am yërmande bu baax a baax waaye kat li gënoon a xam ni moom lañ ko waroon daan 1 an la war a toll wala ak lu ci ëpp loolee sax tax na jamono guñ toll nii ginnaaw ba Moustapha Diakhaté xam ni war na def ab appel moom daal ne xamle su sañoon du def benn appel ndax loolee gënul ci moom benn yoon dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la di yëkkati daal di ñëwaat. mbirum Moustapha Diakhaté mu mel ni kon yëf yi féete na boor dañ ko daal di condamné ñaari weer donc loolu bu ñu ci doon def ab jàngat da ngay gis ne les juges ont fait preuve d'indulgence à son égard ndax boo xoolee peine bi nga xamante ni moom moo doon pesé ci kawam boo demee ci la loi de 2008 sur la cybercriminalité fourchette de peine bi c'est comprise entre 1 an ba 5 ans donc bu fekkente ni minimum de la peine bi c'était 1 an juge yi wàcc ba 2 mois ça signifie que vraiment les juges ont fait preuve d'indulgence ci li nga xamante ni moom moo ci am alors beneen bi ci topp nag mooy il a été question au cours des débats au cours du procès li nga xamante moom mooy kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko muy maanaam lu moo alko gis nga interprétation yi nga xamante ni de part et d'autre def nañ ko ci yëf yi alors xam nga yu mel nii Omar ce qu'il faut comprendre mooy pareen saa yi dafa mel ni nit ki dugg burle oto xam nga burle oto délit la délit bi mu tudd filouterie de transport donc boo duggee car rapide war a fay 100 francs boo burle bu ñu la jàppee mën nañ la ci tëj kaso ah bon oui mais délit la burle ci benn 100 francs 200 burle oto délit bi moo tudd filouterie de transport tout comme yi géey nii di def rek dugg ci restaurant lekk ba sa biir fay fi génn ne doo fay boobu filouterie alimentaire la boobu tamit délit la donc burle oto pour imaginer pour 100 francs wala ticket bu 150 nga burle ñu jàpp la dem tëj la kaso c'est-à-dire que c'est pas le montant qui est important ici mais acte bi voilà donc dans l'affaire Moustapha Diakhaté du le mot alku moom mooy coow li mais contexte bi ak ni mu ñëwee xam nga boo toogee fii par exemple comme ne ko avocat am fàttale comme par exemple nga tardé wala benn affaire rëcc la nga ne man de yàqu naa xam nga mot bi sax problème mooy c'est-à-dire que boo doon analyser condamnation bi c'est pas seulement le mot alku bi mu utiliser mais le fait que la majorité des Sénégalais def benn choix yow respecté au choix boobu noonu c'est ça le problème donc man l'affaire Moustapha Diakhaté sama position varié wu ci li ma ci waxoon jotaay bi passé loolu lay répété rek maanaam majorité Sénégalais yëpp dañoo accordé waat seen confiance nguur gi fi ne choix boobu même boo àndul ak ñoom choix boobu da nga ko war a respecté maintenant ñàkk a respecté choix populaire boobu noonu majorité populaire sénégalais boobu noonu loolu ça pose problème même boo bokkul ak ñu àndul ak ñoom respecté le choix sénégalais donc c'est ce qui a amené aujourd'hui li nga xamante ni moom mooy condamnation bi nga xam ne jàpp naa ne non seulement les juges ont fait preuve d'indulgence mais aussi jàpp naa ne c'est un avertissement pour képp koo xamante ne également jug nga di yëkkatu kàddu yu ni mel beneen bi ci topp tamit mooy comme ni ma koy faral di ci insister rek dossier judiciaire yu mel nii bu day baax li ci ëpp solo mooy nit ñi xool yan leçon lañ ci war a tirer yan jàngat bi ñu ci war a tirer bokk na ci internet du zone de non droit comme ni ma koy waxee ça ne veut pas dire que yaa ngi ci réseaux sociaux lu la neex def te dara mën la ci fekk donc loolu nekk na loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la donc mi ngi noonu ay avocat am annoncé nañ ne dinañ def appel mais appel boobu noonu Moustapha Diakhaté di def ce sera à ses risques et périls parce que bu fekkente ne moom def na appel mu am un appel incident du parquet dans ce cas peine bi mën nañ ko yokk donc c'est risque la pour moom moom nag moom mooy xool peut-être procureur mën na bañ a def appel mais bu fekkente ne dafa am appel incident du parquet dans ce cas la peine peut être revue à la hausse te bu boobaa ce appel bi ce sera assez risque mais toujours est-il que moom il dispose d'un délai d'1 mois de 30 jours pour def li nga xamante ni moom mooy kii bi moom mooy délai de recours en matière pénale foofu juge bi violé wul loi xam nga juge bu la code pénal fixé le benn fourchette de peine ne la peine bi minimum bi lii la maximum bi lii la ça ne veut pas dire que minimum bi lii la rek que juge bi amul possibilité wàcc ko non maximum bi kañ la mënta dépasser parce que bu la loi ne maximum de peine bi lii la juge bi mënu koo jéggi parce que bu dee en matière délictuelle bu dee délit la maximum de peine bi 10 ans la mënu ko romb dans le cas d'espèce maximum bi 5 ans la am na ci cas yoo xam ne yenn circonstances aggravantes yoo xamante ne sax bu ci dolleeku woon mën na dem ba 7 ans mais le fait que loi bi fixé ne minimum de peine bi pour Moustapha Diakhaté 1 an la juge bi wàcce ko loolu ça ne signifie pas une violation de la loi loolu foo ko gis loolu mooy juge bi daf ko accordé lu ñu tuddee circonstance atténuante maanaam mbir mi daf ci am ay mbir yoo xamante ne wax dëgg yàlla tax na ñu mën a oyofal yëf yi loolu nag li ko mën a justifier ak li ko mën a waral bëri na donc juge bi mënoon na ko bañ a condamné sax
c'est bien possible juge bi mënoon na déclarer Moustapha Diakhaté coupable ci fait yi ñu koy toppee daal di koy dispenser de peine maanaam on te déclare coupable mais duñ la tëj kaso soit dañ lay fayloo alamaan wala ñu may la sursis wala ñu xool beneen matukaay boo xamante wala ñu defal la sous probation ak yooyu yëpp ay mesures ajournement de la peine ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay possibilité la donc ça ne signifie pas une violation de la loi mais même minimum de la peine bi juge bi mën na ko wàcc effectivement te dans beaucoup de cas am na yeneen cas yoo xamante ne am na ci jurisprudence yu bëri yoo xamante ne yu mel nii amoon na fi donc le plus important de lu moom c'est de retenir la leçon c'est quoi la volonté populaire askan lu ñu def noonu la maanaam bu doon benn ab dof la ñu jëloon wóolu ko sax ne moom la ñuy teg ci benn dëkk bi sax choix boobu noonu dañ ko war a respecter la majorité populaire lépp lu ñu décider ñëpp ci war a d'accord àndoog ci ñoom loolu mooy li nga xamante ne moom mooy li ci am donc kaso nag moom kenn yéenew ko kenn ñaanalu ko kenn amaana xanaa ñu baral appel bi rek xam nga Sénégal dañoo baaxoo moom boo defee appel balaa ñu la attewaat dafa leer et puis est-ce que du am grâce sax ci année ci nouvelle an bi waaye non puisque annoncé nañu appel j'espère bu dee def nañ ko moom boo defee appel mën a am grâce xanaa mu renoncer appel bi pour mën a am grâce bëggee am grâce moom day renoncer appel bi mais sinon boo ko bàyyee noonu moom grâce moom du ko mën a am parce que les appelants sont exclus des personnes éligibles à la grâce présidentielle waaw xam nga liberté moom li ñu ciy wax rek liberté moom li ci philosophie théorise rek doy na sax la liberté a des limites. Liberté ne signifie pas faire ce que l'on veut. Ça, c'est l'attitude du fou et de l'animal. Donc, liberté dafa am ay limites. En fait, je suis un fervent défenseur des libertés. Man, violation droit de l'homme ak liberté, dama mësa fëgg ci table bi. Mais, liberté quand même, dañ ko war a encadrer, il y a des limites. Absolument. Ce dont il s'agit dans cette affaire, kenn terew ko mu critiquer. Man yàgg naa ko wax ci ay opposants yoo xam ne dañ leen doon sonal di leen attaquer dama ne c'est pas normal ce sont des opposants ils ont le droit de s'opposer leur vocation c'est de s'opposer donc bu la nit mën ngaa critiquer mën ngaa nguur mën na doxalee ni nga bañ ci d'accord ak ñoom mais loolu yëpp nga def ko ci yar ak teggin en fait mais man li ma rafetluwul ci kàddu yi Moustapha Diakhaté yëkkati mooy le fait que majorité sénégalais accorde confiance régime bi fi nekk yow nga ñëw accuser sénégalais yooyu de alko donc loolu moom wax dëgg yàlla c'est une offense boo xamante ne c'est une offense à la population sénégalaise boo xamante ne même bu ñu àndul yow parfois da ngay gis kër goo xamante ne sax papa ak doom du ñu bokk fu ñu féete mais kenn ku ci nekk da ngay respecter ce choix wu morom donc loolu la rek man loolu rek laa koy reprocher ci yëf yi pas parce que am na il est critique vis-à-vis du régime ak yooyu noonu man yooyu yëpp amuñ ci problème mais le problème mooy majorité bi wóolu régime bi fi nekk ba jox leen majorité assemblée nationale majorité sénégalais yi choix boobu noonu même boo àndal ak waa Pastef choix boobu da nga ko war a respecter quand même waaw donc ñàkk koo def nag moom mooy waral yi nga xamante ne parfois dañ ko ci gis quoi daa sañ wax mais daal moom mooy gis nga dëkk bi Seydina Omar il faut que nit ñi xam ni personne n'a le monopole de l'insolence personne n'a le monopole de l'insolence gis nga réew mi ku bëgg réew da ngay réew c'est-à-dire kenn gënu fi réew kenn gënu fi xamadi kenn c'est-à-dire que kër goo dugg di fa jaay réewande ñu delloo la ko ba mët sëkk wala nit koo gis xamoo kii kan la xamoo luy parcours nguy ñëw di ko jaay réewande te xamoo nu mu toogee maanaam kenn gënu fee réew kenn gënu fee ñàkk teggin kenn gënu fee ñaaw làmmiñ fenn ki fii ku mu neex nga ñaaw làmmiñ absolument donc dafa am yoo xamante ne dafa nekk loo xamante ne wax mais malheureusement koy def sax tant que amul dóorante xuloo sax gars yi doo am li nga bëgg doo gis kër yi commencé di jolli di daw man finalement je me demande man dans quelle société on est il faut que xuloo bi tag gars yi di dóorante wala ñuy xasante di wax ñuy ñàkk nga gis kër yi di jolli commencé di kii vie yi commencé yokku finalement je me dis que mais société bi en fait je ne sais pas noo ko mën a qualifier mais parfois doo sax comprendre mais il faut que nit ñi xam ni dans ce pays là personne kenn gënu fee ñaaw làmmiñ kenn dàqu fekk xaste kenn gënu fee réew kenn loo taxaw ne mën nga koo jaay nii rek jàppal ne kooku moo la ko ëppale fuuf ba pare dëxañ ko toog ci donc vraiment il faut savoir raison garder de toute façon pour en revenir à l'affaire Moustapha Diakhaté dañ koy ñaanoon suñu borom teggil ko natt bi ba mën a dellu ci ay njabootam te on espère que vraiment sénégalais yi nga xam ne ñu ngi suivre cette affaire là de très près tiré nañ ci leçon yi mooy lan réseaux sociaux c'est pas une zone de non-droit mais aussi majorité populaire des koy respecté majorité sénégalais lu ñu décidé même boo àndul ak ñoom politiquement choix boobu dafa nekk loo xamante ne eh bien dégg nga maam waroon nañ ko respecté imagine tey jii ni bu doon juge bi dafa appliquer le maximum de la peine door ko 5 ans wala 7 ans day métti trop su boobaa lan la ñuy wax le juge a eu la main lourde wala juge bi dafa kii te pourtant juge bi atte moom dañ ko tegal fourchette de peine code pénal da ko ne ku ñu toppee délit sàngam fourchette de peine bi lii la minimum bi lii la maximum bi lii la lii ci diggante bi lii nga ko war a tëj donc benn fetlu la loolu moom c'est une rupture boo xamante ni bu fës ci wàllum justice ndax
sous Macky on assistait à ce que j'appelle une instructionnalisation à outrance wala instructionnalisation à tout va des dossiers de flagrant délit dossier boo xam ne dafa war a dem flagrant délit nga yóbbu ko instruction. L'exemple de Moustapha Diakhaté li mu wax nii c'est une déclaration boo xam ne am nañ vidéo bi moom nangoon na ni moo ko wax mais dossier boobu lan moo ci jar muy dem instruction lan la ñuy enquête parce que instruction c'est pour que ñu gën a xóotal enquête bi xool yeneen ak yeneen mais vidéo bi nga xam ne wax ji leer na diw nee na nangu na ni maa wax lan lañ ci yóbbuwaatee instruction jaru ko woon donc moo tax vraiment rupture côté boobu moom wax dëgg yàlla te waxoon naa ko fii ay jotaay dinaa ko répété waat tey justice bi Seydina Omar mi ngi soppeeku bu baax a baax wax dëgg yàlla lu bëri mi ngi jubbantiku waaw te lii nga gisee ñi koy doxalee nii mbir la ci exemple la ci déjà cabinet d'instruction yi dañoo surpeuplé da ngay gis Sénégal surtout Dakar nga xam ne le volume du contentieux est beaucoup plus élevé un juge boo xamante ni juge d'instruction Dakar boo ci demee kenn minimum ki ci gën a tuuti la am na 200 dossiers doon la des juges Samba Sall ndem si yàlla ba muy dem bàyyi na fi 800 dossiers ci kaw table dossier bu ñëw ñu jox ko waaw ci jamono yooyu quoi après nag la ko Maham Diallo maanaam Maham Diallo ba muy ñëw 800 dossiers la fekkoon ci kaw table bi on s'interrogeait même sur la préférence du parquet de Dakar sur le premier cabinet d'instruction ñu jóg ñu jox ko premier cabinet alors que yéen 10 cabinets d'instruction moo am foofu noonu TGI hors classe bu Dakar donc juge d'instruction seen dossiers yi dafa bari mooy waral longue détention yi di am nit ñi di yàgg ci kaso bi te duñu leen atte maintenant le fait que parquet diligence bi mu def ni di yóbbu dossier flagrant délit wax dëgg yàlla mi ngi defal tawfeex bu baax a baax juge d'instruction yi pour que ñu mën a concentrer wu ci yeneen yi nga xamante ne ñoom ñooy dossier donc loolu c'est une mesure salutaire le fait que yii am yëpp ñu yóbbu ko flagrant délit plutôt ñu koy yóbbu instruction pour punir la personne parce que xam nañ ne bu demee instruction nit ki minimum 6 mois la il faut mu toog fa 6 mois donc loolu moom wax dëgg yàlla c'est un point de rupture parmi tant d'autres parmi tant d'autres yoo xamante ne man mi ne ci secteur bi di ci yëngu di ci évoluer di ci wax di ko fréquenter xam naa ni wax dëgg yàlla lu bare mi ngi soppeeku ci suñu justice bi dañuy ñaan kañ mu jëm kanam gën a yokk rek su ko defee kon ce sera à la grande satisfaction des justiciables. kaddu yi la daal di xamle mu nekk ay kaddu yi nga xam ni am na solo lool jëmee ci li nga xam ni moo di arrestation yi nga xam ni mooy faral am lu bëri ci mim réew du Sénégal waaye daal di ne xamle lu jëm ci wàllum yoon justice jamono gu muy doxee mën nañ ne am na changement bu baax a baax ndax kat gis nañu saa su ne li nga xam ni moo jëm ci ëtt atte yi ni ñu koy daal di attee te rawat na saa su ne bëri na dossiers yu bëri yoo xam ni su daan ñëw foofee mun nañ ne kenn ku nekk gi fa def li moom lu mu gàtt lu yemoo ci 6 mois kon daanaka tey jii bu ñu gisee lii daal di am mun nañ am njort bu baax ci justice bi yees bi nga xam ni daal ne am ci mim réew di Sénégal bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la